نور الهدى فين السودان سيدي برحمة wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee na yow alhamdulilah rabbil alamin. bismillahi rahmani rahim. alhamdulilah rabbil alamin. wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin. sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadiyi ila yawmi ddin. fasl al-awwal fi nubzatin min fadilati al-ulama wa talabati al-ilm. bunt bu njëkk ci téere bi mu ngi indi ak tënk ci ngëneeli boroom xam-xam yi ak ngëneeli ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam. mu ne maa ngi wax ne xamal yan na ma yàlla dolli ak yow kiy déglu dolleeku ci xam-xam ak dolleeku ci jëm ak mucc ak dégg ak mucc ak xam, maanaam dégg gu wér ak xam gu wér. lim lay xamloo mooy ne li rot ci téere bi yàlla bi nga xam ne neen du ko dikkalee gannaaw du ko dikkalee kanam ci tagg xam-xam ak boroom xam-xam yi doy na képp koo xam ne nii dafay settantal. na ko noonu tim xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeexiti boroom xam-xam yi, jeexit yi nga xam ne ñi ngi ko jëlee ci waxi saxaaba yi ak waxi kilifa yi, li ci nekk maanaam ci wax ngëneeli xam-xam ak boroom xam-xam yi doy na kuy settantal. yàlla tabaaraka wa taala wax na moom mi nga xam ne moo gën caa dëggu ci way wax ñi ne wa allama aadama al asmaa kullaha. xamal na aadama tur yi lépp. wax ba tey ne shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa walmalaikatu wa ulul ilmi. yàllaa ngi seede na kenn du yàlla lu may moom, malaaka yi itam di seede loolu ak boroom xam-xam yi. jooju aaya it mu ngi indi ngëneeli boroom xam-xam, ndax gannaaw seedeeg yàlla seedeeg malaaka yi ñoom la ci teg. yàlla wax ne wa man yuutal xikmata faqad uutiya xayran kasiran. kuñ jox xikma muy xam-xam buy jëriñ jox nañ ko xiw lu bari. loolu it mu ngi tagg xam-xam. yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa allamaka ma lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka azima. xamal na la loo xamutoon te mooy sharia bi, mu ne ko ngëneel ak yàlla masta dañ di nekk lu màgg ci yow. yàlla wax ne narfa'u darajatin man nashaa'u wa fawqa kulli zi ilmin alim. dañuy yëkkatil darajaay ku ñu soob, mu ne ci kaw aji xam ju nekk xamaa koo nag ci kawam. loo xam rek am na ku xam lu ko ëpp. ki xam li ëpp ni ñépp xam nag mooy yàlla. yàlla wax na ci Xadir ne wa allamnaahu min ladunnaa ilman. xamal nañ ko xam-xam boo xam ne ci ñun la tukkee, muy xam-xami xaqiiqa. yàlla wax na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa qul rabbi zidni ilman. ne ko waxal yow Muhammad ne yow sama borom yàlla na nga ma dolli xam-xam. yàlla santul yonent bi mu sàkku ndollal ci dara lu may ci xam-xam. loolu it tegtale na ngëneeli xam-xam, waaye tegtale na tim ne kenn amul ngànt ci ñàkk sàkku xam-xam. kon jotaay yi ñuy def nii pour sàkku xam-xam lu xell la. yàlla wax na ne innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama.
ñi ragal yàlla ci jaamam yi mooy boroom xam-xam yi rekk. yàlla ngi wax ne hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuuna ndax ñi xam ak ñi xamul danañ xem bi maanaa déedéet emuñ. yàlla wax ne yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajatin. yàlla yëkkati na ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla waaye ñi nga xam ne dañoo am xam-xam yàlla yëkkati na leen ay daraja ci kaw ñi gëm yàlla. yàlla wax ne na arrahmanu allama alqur'ana xalaqa al insana allamahu lbayaan. rahmaanu ki yàlla moo jàngale alquran moo bind doomi aadama moo ko xamal xam-xami bayaan bidal. yàlla wax na ne iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bilqalam allama al insana ma lam yaalam. nee na yonentu bi jàngal ci sa turi borom mi nga xam ne moo bind na doomi aadama mu jugee ci toqantal. jàngal sa borom bi nga xam ne moo gën a màgg ba tey nga xam ne moo jàngale ci xalimba jàngal doomi aadama lu mu xamutoon. loolu dafay tegtal ngëneeli xam-xam ndax bi yàlla tuddee màggam gi dafa mel ni lim tegtaloo màggam gi ak teraangaam gi mooy xamale gim xamale xam-xam bu amoon lu gën a foor xam-xam loolu la ciy teg. mu ne Faxr Razi boole na ab mbëmbëstan maanaam ay jumla yu sell ci loolu. mu ne maa ngi koy rotal ci buntu bi ci yooni gàttal. wax na ci tafsiram bi muy tafsir wa allama aadama al asmaa kullaha wax ne aaya ji tegtal la ci ngëneeli xam-xam ndax yàlla feeñalut màggaayi xikmaam ak xereñam ci bind gim bind aadama lu may mu feeñal xam-xamam. li tax mu bind aadama bi mu buggee wane sabab bi dafa feeñal xam-xam bi mu xamal aadama. mu mel ni kon loolu mooy xikmaay bind gi. mu ne bu fekkoon ne am na lu jàppandi ci nekk gi leneen loo xam ne moo gën a tedd xam-xam kon dafay nekk lu war feeñal ngëneeli loolu. bu boobaa feeñal xam-xam bi nga xam ne moom la ko jox. ndax bi malaaka yi di wax naan atajaalu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dima wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. ndax da ngay def ci suuf si koo xam ne dafay yàq ci suuf te ñun ñi sa jaam yi nga xam ne duñ la mooy mukk waxtu wu nekk ñu ngay sàbbaal yàlla na leen xam naa lu ngeen xamut. ba mu buggee wane xereñam ci bind aadama dafa xamal malaaka yi xam-xam aadama xam-xam bu malaaka yi xamut feeñal xam-xam boobu ba ñooñu ñu xam-xam boobu mu mel ni kon xam-xam bi mooy xikma bi. loolu dafay tegtale tim ne amul leneen lu gën a foor xam-xam. bu fekkoon am na leneen lu gën a foor xam-xam ci bind ak aadama loolu la yàlla di wane. mu ne ba tey na nga xam ne mu ngi tegtale ngëneeli xam-xam téere bi yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li nga xam ne xel ci boppam moo koy nangu. buñ ne téere yàlla bi muy alquran mën nañ koo jàppee ci ay wàll ci màggal gi muy màggal xam-xam. bu njëkk yàlla tuddee na xam-xam xikma. topp ne yàlla màggal na mbiri xikma ndax ku wax ne kuñ jox xikma jox nañ la xiw lu bari kon loolu yàlla màggal na ko te xam-xam yàlla tuddee na ko xikma. loolu kon li muy tegtale mooy màgg ak mbiri xam-xam. lu tegtale ne yàlla tuddee na xam-xam xikma ci alquran
ci ñeenti barab benn bi waadee alquran yi yàlla wax na ci saari baqara wa ma unzila alaykum min alkitaabi walxikmati xikma boobu lu mu ci jublu mooy waat yi nga xam ne mu ngi ci biir alquran loolu xam-xam la ci suratu nisa wa anzala allahu alayka alkitaaba walxikmata ba tey yàlla wàccee ci yow téere bi wàccee ci yow xikma maanaam waat yi nga xam ne mu ngi ci biir alquran loolu it xam-xam la ci saalu ala imran lu mel noonu ñaareel bi xikma dana ñëw ci maanaa yi dégg ak xam-xam wa aataynaahu alxukma sabiya ñi jox ko maanaam dégg te fekk mu ngi nekk ndaw ci saari luqmaan mu ngi wax ne wa laqad aataynaa luqmaan alxikmata jox nañ luqmaan xikma bi maanaam may nañ ko dégg may ko xam-xam ci saaru lanaam mu ngi wax ne ulaika alladina aataynaahum alkitaaba walxukma ñooñu lañ jox téere jox leen dégg ba tey xukma boobu ñetteel bi xikma dana ñëw amee maanaayi nubuwatu ak yonantu ci saaru nisa faqad aatayna ala ibrahima alkitaaba walxikmata jox nañ ñooñ ibrahim jox nañ leen téere wàccee nañ ci ñoom téere jox leen xikma boobu maanaam jox nañ leen ak nubuwatu la ci jublu ci saad wa aataynaahu alxikmata ba tey kooku ak yonantu la ci jublu ci suleymaan aataynaahu alxikmata wa fasl alxitaab ci saaru baqara wa aataahu allahu almulka walxikmata ba tey ak yonantu ki ñeenteel ci saaru naxli udu ila sabili rabbika bilxikmati ooteel jëm ci sa yooni borom ci xikma maanaam ci ak nubuwa ci saaru baqara wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiran kuñ jox xikma jox nañ la xiw gu bëri mu ne mbooleem xeet yi boo ko seetloo yépp ci xam-xam lay dellu mu ne nga xalaat ne yàlla joxewut ci xam-xam lu may lu tuuti wax ne wa maa utitu min al ilmi illa qalilan joxewuñ leen ci xam-xam lu may lu tuuti mu tuddee àddina ak li ci biiram yépp ne dafa tuuti qul mataau dunia qalil mu ne lépp loo xam ne nag daf ko tuddee tuuti lim tuddee tuuti kenn mënta jot sax ab dayoom kon nag li nga xam ne daf koo tuddee ne dafa bëri noo mel ak loolu bu fekkee li yàlla tuddee lu tuuti kenn mënta jot ak dayoom xam nga ne àddina yàlla dafa wax ne àddina lu tuuti la seetal Amérique gi New York gii rek fi mu ne nii ni mu day xamoo ko ak li ci nekk te lenn rek la ci àddina yëpp yàlla ne dafa tuuti xam-xam yàlla ne dafa tuuti xikma nag yàlla ne dafa bëri kon li fekkee li tuuti ñun mënuñ koo lim li yàlla màggal ba ne wax ne dafa bëri nu ñuy def ak moom laay wax ne xikma mooy xam-xam buy jëriñ xakim mooy yàlla xakim la ndax ku am xikma waxtu wu nekk li ngay teg ci barabam nga koy teg ku am xikma mooy koo xam ne dafay def duut pour jëriñ boppam looloo tax arab yi sax bu njëkk docteur xakim lañ ko daan tuddee ndax métier docteur duutoon loo xam ne nii borom a koy jëriñoo daanaka ñeneen ñi koy jëriñoo xam naa léegi mën nañ leen a jox beneen tur ndax léegi ñu ci bëri ay businessman lañ moo tax turu xamatut sax ci ñoom waaye xikma mooy xam-xam buy jëriñ xakim ti mooy koo xam ne dafay def duut pour jëriñ boppam waaye pour jëriñ ñeneen mu ñëw ci lay xel yi ci tuuti àddina ak bëri xikma ndax àddina am na dayo fu muy daytaloo maanaam fu muy xem am na lim bu muy daytaloo bu fi muy jeexee am na dig boo xam ne ni bu jotee it mu jeex xam-xam nag
amut dayoo bu muy jeexee, amut lim, amut ab xàpp. texe yi nga xam ne dafay jugee ci xam-xam ak teraanga ba tey moom it amut fu mu em. mu ne loolu moo lay tegtal ngëneeli xam-xam, ndax lii di àddina moom am na fu mu em, lii nag gudd ba amut fu mu em, yaatu ba amut fu mu em, teraanga yi tukkee ci moom it amut fu mu em. te loolu doy na ci tegtal rek ne àddina ku ci nekk li nga am ci àddina lu mu bëri bëri booy dem yooyu yëpp da nga koy bàyyi, waaye xam-xam bu nit am ci àddina buy dem dafay àndaale ak moom. ñaareel mu ne li yàlla wax ne hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuuna, ndax ñi xam ak ñi xamut em nañ, bi maanaam emuñ. yàlla fasale na diggante juróom-ñaari mbooloo ci téeréem bi, fasale na diggante lu teey ak lu bon. qul laa yastawi alxabiisu wa tayibu, lu bon ak lu teey yàlla ne duñu xemoo mukk. lu mu jublu ci lu bon ak lu teey foofu mooy lu dagan ak lu xaram. fasale na diggante gumba ak aji gis, te loolu gumba xol la ci jublu, nga xam ne manta gis dëgg gu tukkee ci yàlla. qul hal yastawi al a'ma wal basir, ndax ku gumba ba manta gis dëgg ak ki nga xam ne bëti xolam a ngi ubbeeku muy xam dëgg ndax em nañ, bi maanaa emuñ. fasale diggante lëndam ak leer, am hal tastawi zulumaatu wa nuur, ndax lëndam ak leer emoo nañ, ku nekk xam na ne emuñ. fasale diggante àjjana ak safara, diggante ker ak tàngoor. mu ne boo seetloo yi da nga gis ne loolu yépp mu ngi tukkee ci fasantikoo bi nga xam ne moo nekk ci diggante aji xam ak aji réer, ci la soqe ko. ñetteel li yàlla wax ne ateewu llaha wa ateewu rasula wa ulil amri minkum, topp leen yàlla, topp yonantu bi ak borom xam-xam yi ci yéen. mu ne ñooñ lañ nang mu ci ulul amri, ndax ci li gën a wér ci wax ji mooy ne borom xam-xam yi lañ nam mu ci ulul amri. ñu bëri buñ ne ulul amri dañuy wax ne mooy buuree àttekat yi. kii nag ne lu gën a wér mooy ne borom xam-xam yi la, ndax buur yi li leen war mooy nañ topp borom xam-xam yi, te warut ci borom xam-xam yi ñi topp buur yi. mu ne seetal martaba boobu da nga gis ne yàlla tudd na aalim ci ñaari barab ci téeréem bi, ci martabaay ñaareel, tudd ay daraja yoo xam ne boroom xam-xam lay def ñaareeli martaba. shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. ba mu tuddee ne yàlla seede na amut benn buur bu xeeyoo jaamu ci dëgg lu may moom, malaaka yi seede nañ loolu, gannaaw malaaka yi rek boroom xam-xam yi la ñaareel ci loolu. yàlla wax ne ateewu llaha wa ateewu rasula wa ulil amri minkum, topp leen yàlla, topp yonantu bi, topp boroom xam-xam yi ci yéen. ci firee ulul amri foofu ne mooy boroom xam-xam yi. mu ne yàlla dolli na ci teraanga def boroom xam-xam yi sax ci martaba ju njëkk ci ñaari aaya, ba waxee na wa maa yaalamu taawilahu illa allahu, taawili alquran kenn xamu ko lu may yàlla, ndax mutashaabih ci alquran lay wax. alquran am na muhkam ak mutashaabih. muhkamul quran mooy loo xam ne ku dégg arab ku nekk rek boo ko déggee mën koo xam, qul huwa allahu ahad allahu samad. yi nga xam ne nag bu daan wàcc sax ba kaaf faa yaa ayn saad wàcc, mu ne kaaf yonentu ne araftu, haa mu ne araftu, yaa mu ne araftu, ayn mu ne araftu, saad mu ne araftu. jibril xam ne moom sax nëbbu nañ ko xam-xam boobu. mutashaabih nag yàlla xam taawilam,
ñi ne war raasixuuna fil ilmi ak ñi nga xam ne dañoo sax ci xam-xam ñi nga xam ne seen dëggu am nañ dëggu gu dëggu ci xam-xam am na ñoo xam ne dañoo nangu ne dañ koo ataf ci baat bi am ñoo xam ne dañ ne wa maa yaalamu taawilahu illa allah wax ju jeex la wa raasixuuna fil ilmi di wax joo xam ne wax ju tàmbali la kon ñooñu jàpp nañ ne taawil bi kenn xamu ko ñu jàpp ne wax ju tof la wuñ toftale ci wax jële la ba tey ñaareel la maanaam yàlla teg na leen ci position ñaareel gannaaw bu mu tuddee boppam loolu it màggal borom xam-xam yi la yàlla wax na na qul kafa billahi shahidan bayni wa baynakum wa man indahu ilmul kitab yàlla doy na seede suñ diggante yéen ak ki nga xam ne xam-xami téere yaa ngi fa moom loolu it tegtale borom xam màgg ak borom xam-xam la yàlla wax ne yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajatin yàlla dana yëkkati ñi nga xam ne dañoo gëm ci yéen ñi nga xam ne dañoo am xam-xam nag am nañ yàlla yëkkati leen daraja ci kaw ñooñu mu ne yàlla tudd na daraja ay daraja tudd na ko ñeexal ñeenti xeet bu ci njëkk mu ngi ko tudd ñeexal way gëm ñi ci ñooñ badar ñi nga xam ne dañoo fekk woon badar ci jullit ñi yàlla tuddal leen daraja innamal muminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum ba ca lahum darajatu inda rabbihim ñooñu de am nañ daraja ci seen borom ñooñu way gëm yi ci waa badar ñoo ko moom yàlla tudd na xeeti ñaareel mu tuddal leen daraja mooy ñi jihaad ci yoon yàlla wa faddala allahu almujahidina ala alqaacidina ajran aziman darajatin minhu wa magfiratan wa rahmatan yàlla yëkkati na gënale na ñuy jihaad ci ñi nga xam ne dañoo toogoon daanuñ fekkewuñ jihaad ji yëkkatil na leen yool bu màgg yëkkatil leen ay daraja yoo xam ne ci moom la tukkee ak mbaax gu tukkee ci moom ak yërmaande xeeti ñetteel nga xam ne yàlla tuddal na leen daraja mooy saalixiina yi saalixiin nag fu ñu ko waxee rek képp kuy jëf faratee ak naafile yi rek dugg nga ci loolu wa man yaati muminan qad amila salihati fa ulaika lahum darajati al ula ñooñu ñooy am daraja yu kawe mooy saalixiin yëpp dugg nañ ci loolu ñeenteel bi mooy borom xam-xam yi muy walladina utul ilma darajatin ñeenti xeeta ngi nii yoo xam ne yàlla yëkkati tuddal na leen daraja yu yëkkatiku muy way gëm yi ci waa badar ak ñiy jihaad coon yàlla ak saalixiin yi ak borom xam-xam yi yàlla gënale na ñooñ badar ci kudul ñoom ci mbooleem ñi gëm ñi ci ay daraja saxaaba yonentu yi daan nañ def buñ tasee ci buntu yonentu bu ko gis yonentu bi ñi fekkee woon badar duñ buuxant ñi fekkee woon badar duñ buuxanteeg ñoom mukk dañ xam ne ñii ñoo leen gën a xëy ci njëkk a gis yonentu bi kon ñooñu xam nañ daraja jooju yàlla yëkkati na saalixiin yi ci ñooñu ay daraja yëkkati ulamaaw yi ci mbooleem xeet yi ay daraja xeet yooyu ñu tudd yëpp mu ne ñi tegtaloo ci loolu ne ulamaaw yi ñoo gën ci nit ñi juróomeel yàlla wax na ne innama yaxsha allaha min ibadi al ulama ñii ragal yàlla ci jaamam yi daal mooy ñi xam rek yàlla melal na boroom xam-xam yi ci téeréem ci juróomi jikko yuñ tagg benn bi melal la leen gëm yàlla wa raasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi ñi nga xam ne dañoo am dëggu yi sax ci xam-xam ñooñu dañoo wax ne gëm nañ téere bi li ci nekk mutashaabiham ak muhkamam yépp ñaareel bi taggee na leen tawxiid ak shahaada ne dañuy wéetal yàlla taggee na leen tim ne dañoo seede kenn ak yàlla shahida allah annahu la ilaha illa huwa almalaikatu wa ulul ilm ñetteel bi taggee na leen di jooy ngir yàlla wa yaxiruuna lil azqaani yabkuuna dañuy rot di sujjóot di jooy bu ñu déggee alxuraan loolu di leen dolli ak ragal yàlla ñeenteel bi taggee na leen ragal yàlla
inna alladina utul ilma min qablihi ba ca ida yutla alayhim mooy aaya ji mu wax ne wa yaxiruuna li asqaan yabkuuna wa yazidahum xushua dañuy rot di sujjoot di jooy dégg alquran jooju di leen dolli ragal yàlla juróomeel taggee na leen ragal yàlla ca li mu wax ne innama yaxsha allah min ibadil ulama amma xabaar yi nga xam ne mu ngi ci xadiis yeeg am na ci ay yoon yuy tegtale yëkkati ko boroom xam-xam yi saabit solo na jëlee ci Anas mu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na man ahabba an yanzura ila utaqaa illahi min annaar falyanzur ila almutaallimina fa walladi nafsi biyadihi ma min mutaallimin yaxtalifu ila baabi aalimin illa kataba allahu lahu bi kulli qadamin ibadata sanatin wa bana allahu lahu bi kulli qadamin madinatan fi ljannati wa yamshi ala al ardi wal ardu tastaghfiru lah wa yumsi wa yusbixu maghfuran lah wa shahidat almalaikatu lahum annahum utaqaau llahi min annaar. Anas nee na yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bugg a gis ñi nga xam ne yàllaa leen goreel ay ngoreel ak yàlla ci safara lañ na nga xool ci ñiy sàkku xam-xam. mu ne maa ngi gën ci ki nga xam ne suma bakkan bi ci loxoom la nekk ko yàlla amul kenn kuy ut xam-xam di baagante ci buntab boroom xam-xam lu may yàlla nga koy bindal ci jéegu bu mu dox jaamu yàlla xat yàlla tabaxal ko ci jéegu bu mu dox njëndi dëkk ci àjjana waxul néeg dëkk waxul kër dëkk la wax te ba muy dox ci kaw suuf mu ngi dox ci kaw suuf fekk suuf a nga koy baxalul yàlla mu ngi gontu di xëy nekk koo xam ne kuñ jéggal la malaaka yi di ko seedeel ne leen ne ñoom ay ngoreel ak yàlla lañ ci safara loolu ñi sàkku xam-xam ñoo ko moom moo tax li Abu Darda waxoon kun aaliman aw mutaalliman aw saamian aw muhibban wala takun alxaamisa fa tahlak nekkal boroom xam-xam wala nga nekk kuy ut xam-xam wala nga nekk kuy déglu xam-xam wala nga nekk ku bëgg xam-xam bul nekk juróomeel bi kon nga xalaku kon daal kenn warta sàggan ba ñeenti yi moom doo ci nekk benn boo nekkul boroom xam-xam war ngaa nekk kuy ut xam-xam wala nga nekk kuy déglu xam-xam wala nga nekk at least alal aqal nga nekk ku bëgg xam-xam ci axbaar yi muy wax jëlee nañ ba tey ci Anas mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ne ku sàkku xam-xam ngir lu dul yàlla doo génn ci àddina lu may xam-xam ñëwal na la mujj nekk ngir yàlla kuy sàkku xam-xam ngir yàlla nag moom mu ngi mel ni koo xam ne mu ngi oor ay bëccëgam di naafile ay guddeem mu ne benn bunt ci xam-xam boo xam ne waaye nga koy jàngulu di ko jàng moo gën mu am lu mel ni jëbalu Abu Qubays bi nga xam ne moo nekk ci Makka ci urus dundale ko ci yoonu yàlla kay jàng benn bunt ci xam-xam moo gën nga am urus wu tolloog doj woowu ñuy wax jëbalu Abu Qubays ci Makka dundale ko ci yoonu yàlla nga kay jàng benn bunt ci xam-xam moo gën loolu li mu wax ne boo sàkkoo xam-xam ngir leneen sax xam-xam yàllaa ko moom imaamul Ghazali doon wax talabna al ilma li gayri llahi fa aba allahu illa an yakuna lillahi mu ne ñun de dañ doon sàkku xam-xam te yàlla sax taxutoon waaye yàlla bañ na ne xam-xam moom yàlla moo ko moom ku nekk xam na ne xam-xam imaamul Ghazali xam-xam bu mujj ñeexal yàlla la te li taxoon muy jàngkat bàyyam génn na àddina
ki ko doon yar moom magam jamono naqadina mooy leen jàng leen bu ngeen mënee jàng tuuti rek ngeen dem di jàngale am lu ngeen di dundee loolu taxoon mu dugg ci jàng xam-xam waaye xam nga ne passé na am lu muy dundee waaye bàyyi na fi xam-xam boo xam ne ba léegi mu ngi def Ghazali yu mu ngi dund. ñetteeli ci xabaar yi jëlee nañ ci Xasan xadis joo xam ne juñ àggale la ci yonantu bi mu wax ne koo xam ne dee dikkal na la te fekk yaa ngi sàkku xam-xam boo xam ne danga ciy dundalee lislaam kooku digganteem ak diggante yonantu yi benn daraja rek mooy dox seen diggante ci àjjana. ñeenteeli xadis ya jëlee nañ ci Abi Musa al-Ash'ari ba tey xadis joo xam ne duñ àggale la ci yonantu bi mu ne yàlla dana yónni ay jaam yowmal qiyaamati maanaam dekkal ay jaam yowmal qiyaamati topp mu ràññee boroom xam-xam yi wax ne yéen boroom xam-xam yi man defuma sama leer ci yéen lu may xam gi ma leen xam defuma suma xam-xam ci yéen ngir mbugal leen boy leen maanaam daw leen kenn tënkut leen bi maanaam jéggal naa leen joxuma leen suma leer defuma ko woon ci yéen lu may xam gi ma leen xam-xam defuma ko woon ci yéen ngir mbugal leen kon nag boy leen yéen bokk leen ci ñi mbugal jéggal naa leen. juróomeeli xabaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kuy jàngale xiw bu deexee picc yi ci asamaan dañ koy jooy kuy jàngale xiw bu deexee picc yi ci asamaan dañ koy jooy yu yukkat ci suuf lépp luy dox ci suuf dana ko jooy jën yi ci géej yi tim dañ koy jooy. juróom benneeli xabaar jëlee ci Abi Hurayrata xadis ju àgg ci yonantu bi ne ku julli ci gannaaw boroom xam-xam ci boroom xam-xam yi mel na ni julli na ci gannaaw yonantu ci yonantu yi. juróom ñaareel an Abi Amrin xadis joo xam ne marfoo la ju àgg ci yonantu mu ne gënale nañ boroom xam-xam ci jaamukati yàlla joo xam ne du boroom xam-xam ci juróom-ñaar fukki daraja diggante ñaari daraja yu nekk daw ak fas la juróom-ñaar fukki at. lu tax mu ne ndax seytaane dafay jël bidaa di ko def ci nit ñi boroom xam-xam moo koy ràññee dindi ko jaamukat yàlla nag mu ngi jublu ci jaamoom rek seytaane du ko jublu du ko gaarlu moom it gaarluwul dara. juróom ñetteel jëlee na ci Xasan marfoo ba tey mu wax ne xadis yoo xam ne marfoo la boo xam ne maanaam àggale nañ ko ci yonent mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yërmaande yàlla na nekk ci wooy ñi may donn suma xulafaaw yi ñi ne ko sa xulafaaw yi yan la yaa rasulallah ñooy ñan mu ne mooy ñi nga xam ne ñooy dundal suma sunna di ko xamal nit ñi di ko xamal jaamu yàlla yi. juróom-ñeenteel mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku génn di sàkku buntu ci xam-xam ngir delloo ci ak réer baatil mu delloo baatil ci dëgg wala réer ci njub kooku xam-xamam dafay mel ni jaamu yàlla juróom ñeent fukki at. fukkeel bi mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na Ali ne ko waxtu wam ko yónnee ci Yemen ne ko yàlla jubal ci yow benn nit moo gën lépp loo xam ne janta ngi fenk ci kawam
wala muy so walis ko maanaam moo gën àddina ak li ci biiram yàlla jubal ci yow benn nit mu nekk ci lislaam wala ku réeroon nga jubal ko moo gën àddina ak li ci biiram fukk ak benneel ci leen ci Abi Mas'ud Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku sàkku xam-xam ngir waxtaane ko nit ñi ngir sàkku jëm yàlla ji ci loolu yàlla dana ko jox yooli juróom-ñaar fukki yonantu fukk ak ñaareel Aamiru Juhani ba tey xadis joo xam ne marfuu la mu ne dinañ indi daxaay aji sàkku xam-xam ak dereti aji shahid yowmal qiyaamati kenn ci ñoom ñaar du gën morom ka waaye am na mu ne beneen riwaaya boo xam ne dañ teg daxaay aji sàkku xam-xam ak dereti ci ku shahid ci yoon yàlla daxaay borom xam-xam yi lëng maanaam féete kaw fukk ak ñetteel an abi waaqidi laysi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon nañ toog ak yonentu fekk nit ñaa nge foofu moom ñetti nit jublu si kenn ci ñoom gis na porox ndollu ci mbooloo mi fu mu mën a toog mu dem toog fa keneen ki ñëw dem toog ca gannaaw mbooloo mi ñetteel bi moom bi mu ñëwee gis mbooloo mi xumbu rek xam naa moom mu dëpp dem yoonam ba yonent bi paree nag ci jotaay bi wax pare ci waxam ne ndax duma leen wax mbiri ñetti ñii amma ki jiitu ci ñoom tàppeewu na jëm ci yàlla yàlla tàppeewu jëm ci moom mooy nga xam ne ñëw na ci mbooloo mi rek gis porox ndoolu bu mu xaj rek mu dem toog ci kooku mu ne tàppeewu na jëm ci yàlla yàlla tàppeewu jëm ci moom amma aji ñaareel ji moom it rus na yàlla yàlla rus ko moom ñëwee gis mbooloo mi jëmatu seet sax porox ndoolu dafa seet fa mën a toog rek mu toog fa loolu nag melo yonentu la yonentu daanu ut place bu ñëwaan ci mbooloo yajlisu xaysu yantahi bihi lmajlisu waqat bu ñëwaan ci mbooloo fu mu jot rek la daan toog mu ne ku ñaareel ki moom rus na yàlla yàlla rus ko ñetteel ki nga xam ne dafa ñëw gis mbooloo mi rek dëpp dem yoonam yonentu ne kooku moom dëddu na yàlla yàlla dëddu ko imaam Muslim moo riwaaya xadis boobu mu ne amma asaar yi nga xam ne jeexiti borom xam-xam yi ak yooyu ci ngëneeli xam-xam am na ci ku ñuy wax ne borom xam-xam nim yërëmee taalibeem bi jàng xam-xam moo ëpp nu bàyyi yërëmee doomam wala lu yaay yërëmee doomam ndax bàyyi ak yaay dañuy wëttu seen doom rek ci safaraay àddina yi lu leen mën a lor ci àddina lañ leen di musal ak gàkk àddina boroom xam-xam yi nag dañuy wëttu seeni taalibe ci safaraay àllaaxira ak tattati àllaaxira wax nañ Ibnu Mas'ud de ko naka nga amee xam-xam bi le noo def ba am xam-xam mu ne ci làmmiñ bu mën a laajte ak xol bu mën a xelu am na kenn ci ñoom wax ne laajtey dof waaye wëttu ku muus yaa gis kuy laajte rek ñu ne kii li muy laajte moom lii du dara waaye buñ tontee ñu doon wax ne du dara dañ gis ne li muy laajte dara la Mus'ab ibn Zubayr dafa wax doomam ne ko yow sama ndoom jàngal xam-xam bu fekkee am nga alal sa xam-xam bi nekk sa taar boo amul alal sa xam-xam bi di sa alal Ali ibn Abi Talibin wax na ne xiw nekkut ci noppee xam-xam
comme ni nga xamee ne xiw nekkut ci waxee réer. ñenn ci muhaqiqin al ulama ak wax ne boroom xam-xam yi ñetti xaaj lañ. aalimun billaahi mooy ku xam yàlla waaye xayru aalimin bi amrillaahi te xamul ndigal yàlla yi. ak koo xam ne aalimun bi amrillaahi xayru aalimin billaahi koo xam ne dafa xam ndigal yàlla yi te xamul yàlla. ak koo xam ne aalimun billaahi wa bi amrillaahi la xam na yàlla xam ndigal yàlla yi. ku njëkk ki mooy jaam boo xam ne xam yàlla dafa matale xolam mu nekk koo xam ne dafa lab ci seedu leeri màggaay yàlla ak i meloom yu màgg yi du bàyyi sax waxtu pour sàkku xam-xami atte yi ku def nangam luy atteem nga xam ne nit ku nekk war na koo xam moom xamul loolu. ñaareel bi mooy koo xam ne dafa xam ndigal yàlla yi waaye xamut yàlla maanaam xam na atte yi xam na lu xaraam ak lu dagan ak mbir yëpp luy seen atte waaye xamut mbóoti màggaay yàlla. ku ñetteel ki moom nag mooy koo xam ne dafa xam yàlla xam atte yàlla yi kooku moo toog ci dayo bi nga xam ne moo boole xam-xam yi nga xam ne dañ koy xelu ak xam-xam yi nga xam ne dañ koy yëg. léeg-léeg mu lab ci mbëggeelam ak yàlla léeg-léeg mu nekk mbindeef yi ci yërëm leen ak ñëweti jëm ci ñoom bu delloo ci boromam jugee ci boromam dellu ci mbindeef yi ànd ak mbindeef yi mel ni kenn la ci mbindeef yi mel ni sax duut ku xam yàlla. bu delloo ci boromam wéet ak boromam soxlawoo tudd boromam ak jaamu boromam mel ni koo xam ne nii xamul mbindeef yi. mu ne nag loolu mooy yooni yonentu yi ak siddiqin yi. siddiqu buñ ko waxee mooy képp koo xam ne àgg na ci jël xam-xam ci yàlla ci lu duhut waasita ci lu duhut jottaliku ci kenn. mu ne loolu lañ namm ci xadis je yonent bi wax ne Abu Juhayfa salil ulama wa xaalitul xukama wa jalisul kubara laajal borom xam-xam yi jaxasool ak ñi am xikma waaye jékki xaale nag ak mag ñi. mu ne lum namm ci laajal borom xam-xam yi mooy ñu xam mbir yàlla te xamuñ yàlla xam nañ atte yi waaye xamuñ yàlla. ñooñu danga leen laaj waxtu aajo waxtu woo xamee ne yaa ngi bëgg ñu ubbee la ci atte nga laaj leen. xukamaa yi mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo xam yàlla waaye xamuñ ay atteem mu ne ñooñu na nga jaxasoog ñoom. kubaraaw yi ñooy ñan mooy ñi nga xam ne dañoo xam yàlla xam ay atteem mu santaane na nga jékkiwaale ak ñooñu. am na beneen riwaaya boo xam ne dafa wax ne na nga ànd ak ñooñu. mu ne ndax jékkiwaale gi njëriñal àddina ak àllaaxira daf cee nekk. Sufyaan bu ñuy wax Shafiq Balaxi dafa wax ne ñetti ñi ñépp ku ci nekk am na ñetti màndarga. ki nga xam ne dafa xam ndigal yàlla yi kooku am na ñetti màndarga. mu nekk koo xam ne dafay tudd yàlla ci làmmiñam te du ko tudd ci xolam waaye dafay nekk koo xam ne dafay ragal mbindeef yi te àggut ci ragal yàlla di rus mbindeef yi ci zaahir te rusut yàlla ci baatin. amaa ki nga xam ne moom dafa xam yàlla kooku dafay tudd yàlla fekk mu ngi ko ragal fekk it mu ngi rus yàlla waaye buy tudd yàlla tudd xol la koy tudd lu làmmiñ rek. amaa ragal gi moom buy ragal dafay ragal a ngistal waaye du ragal sax ak mooy. amaa rus gi dafay rus li nga xam ne dafay toq ci xolam du rus ak zaahir rek kooku mooy ñaareel gi. ñetteel gi nga xam ne dafa xam yàlla xam àtte yàlla yi
kooku am na juróom benn mbir. ñett yi nga xam ne tudd nañ ko ñeexel ñaareel kii nga xam ne yàlla rek la xam te xamul àtte yàlla yi ki xam yàlla xam àtte yàlla yi xam na ñett yi nga xam ne ku xam yàlla rek moom la xam mu teg ci yeneen ñett yoo xam ne moo ko jagoo moom mu am juróom benn. ñettee yi nga xam ne moo ko jagoo moom dafa toog ci dayo bi nga xam ne moo boole xam-xami xaybu ak xam-xami shahaada maanaam boole na xam li nekk ci mulk ak malakut mu nekk koo xam ne tim dafay jàngal ñaari xaaj yi ñu tuddoon yépp ki xam yàlla te xamul àtte yi ak ki xam àtte yi te xamul yàlla kii moom ñaar ñun ñépp ay élève lañ ci moom dafay nekk koo xam ne tim ñaar ñun ñépp dañuy soxlawoo jëm ci moom te moom dafay doylu walis leen mu ne nag melow boroom xam-xam ku xam yàlla xam àtte yàlla yi mu ngi mel ni melow jant bi jant bi du dooleeku du wàññeeku melow boroom xam-xam bi nga xam ne dafa xam yàlla rek te xamul àtte yàlla yi mu ngi mel ni melow weer wi gis nga ko dafay commencé nekk lu tuuti dem ba ci kanam mu mag dem ba ci kanam muy wàññeekuwaat dafay mat di wàññeeku waaye bokkut ak jant ki nga xam ne dafa xam àtte yàlla yi rek te xamul yàlla moom mu ngi mel ni melow sondeel bii rek nga xam ne mees bi dafay lakk boppam ngir leeralal nit ñi loolu mooy boroom xam-xam boo xam ne xam-xami sharia rek la xam te xamul yàlla kooku fa mel ni melow mees rek boo xam ne nii moom mën nga ko taal léegi sondeel bi mu lay leeralal waaye dana lakk boppam moom ba jeex. Fathul Musili wax na ne ndax ki feebar nekkul ne buñ ko teree lekk ak naan ak garab fay dee kay lañ ci war a teg mu ne naka noonu xol tim buñ ko teree xam-xam ak xalaat ak xikma dafay dee xol nag bu dee dootu mën a dégg xam-xam bu jógee ci yàlla. Shaqiq Balaxi wax na ba tey ne nit ñi de dañuy jugee ci sama jotaay nekk ñetti xaaj am na xaaj boo xam ne dañuy jugee ci jotaay bi nekk xéeféer gu mat sëkk am na ñoo xam ne dañuy jugee ci jotaay bi nekk naafeq yu mat sëkk mu ne am na ñoo xam ne dañuy jugee ci jotaay bi nekk ñu gëm yàlla ñu sell mu ne ndax man damay firi alquran di wax jëlee ci yàlla di wax jëlee ci yonent bi ku ma dëggalut kéeféer la ndax bi maanaa ku weddi alquran ak sunna yonent bi koo xam ne àggoo ci weddi waaye sa xol mu ngi xat ci loolu di am lu muy ñagasal ci wax yi mu dégg mu ne kooku naafeq la koo xam ne nag dangaa réccu la nga doon def doggu ne dootoo def benn bàkkaat gannaaw bu nga déggee waa dem yooyu mu ne da ngay mujj nekk mu'minun mahd nekk ku gëm yàlla ku sell ak gëm yàlla wax ne ñett ci nelaw mu ne yàlla sim na ko ñett ci ree ba tey ne ko noonu nelaw gannaaw fajar mu ne gannaaw njëkk julli gexe ak nelaw ci biir julli ak nelaw ci jotaay tudd yàlla mu ne ree it sim nañ ko ci gannaaw janaasa gannaaw néew ak ree ci xabru yi ak ree ci jotaay tudd yàlla mu ne am nañu fi ree faxtamala seylu zabadan rabiyan mu ne seylu nga xam ne yool nga lay firi am na ñoo xam ne ñu ngi ko tuddee firee xam-xam ne yàlla melal na xam-xam foofu ak ndox ngir juróomi jikko bu njëkk bi comme ni nga xamee ne ndox dafay wàccee ci asamaan xam-xamit ci asamaan lay tukkee bi maanaa ci kaw la lay tukkee bi maanaa yàlla lay jugee kaw googu jubluwuñ ci yàlla en place waaye kaweeg maanaa am la ndax lu alquran wax ne wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'aduna seen wërsëg ci asamaan la jugee dëgg-dëgg wërsëg bi ci yàlla lu jugee ñaareel comme ni nga xamee ne suuf ci taw lay baaxee mbindeef yi ci xam-xam la ñuy sellee ci la ñuy jubee ñetteel
comme ni nga xamee ne gàncax ak njëmbat du sax lu may ci taw naka noonu jëf yi ak topp yàlla yi duñ génn ci lu duhut xam-xam ñeenteel bi comme ni nga xamee ne taw bànqaas la ci dënn ak melax xam-xam tim bànqaas la ci tëkku ak dig juróomeel bi comme ni nga xamee ne taw dafay jëriñ dafay lor ndax xam nga ne ñi taw bi ñëw daane seen néeg yi ba ñuy wër di ut ñu leen dimbale luñ tabaxee xam nañ ne ñooñu xam nañ ne taw dafay lor waaye ñu góob di jaay ba seen teret neex it ñoom xam nañ njëriñal taw xam-xam it naka noonu ku ko jëfee mu jëriñ la waaye ku ko jëfeewut mu lor la faraayta man ittaxada ilaahahu hawaahu wa adallahu llahu ala ilmin yàlla wax na ko gisoo ki nga xam ne bànneexi bakkanam la jàpp mu yàllaam yàlla réeral ko ci kaw xam-xam kon xam-xam rek du réeral waaye topp bànneexi bakkan mooy réeral boroom xam-xam bëri na aji fàttali yàlla kuy fàttali nit ñi yàlla fekk moom ku fàtte yàlla la nga kooku moom mu ngi lor boppam bëri na kuy ragalloo yàlla ku ñeme yàlla bëri na kuy jegeloo nit ñi yàlla ku sori yàlla bëri na kuy oote nit ñi jëmee leen ci yàlla te moom kuy daw yàlla la bëri na kuy jàng téere yàlla bi fekk ku summeeku la ci kawteef yàlla yi àddina tool la boo xam ne juróom yëf a ko rafetal xam-xami boroom xam-xam yi ak maanduk attekat yi ak jaamukat yi ak kóllëreek commerçant yi ak laaye biir ak liggéeykat yi Iblis nag ñëwee juróom moom it juróomi màndarga taxawal ko ci pegg benn bu nekk ci juróom yi xam-xami boroom xam-xam yi Iblis indi kañaan teg ko foofu ci boori xam-xam indi jeng teg ko ci boori maandu indi ngistal teg ko ci boori jaamu yàlla indi xuruj teg ko ci boori kóllëre gi nga xam ne moom la commerçant yi war a am indi njar ak jaxase teg ko ci boori laayekati biir yi nga xam ne buñ laayee biir dañ ci njar ay duut ak ay nar mu ne Xasanul Basri kenn la ci taabiin yi ñi ñëw ci gannaaw yonantu bi gannaaw saxaaba yi ci ñi ci topp lañ ñooy taabiin yi bëri na luñ koy tudd mu ne dañ koo gënale ci biir taabiin yi ci juróomi yëf te moom kat moomeel la buñ moomoon liñ ko gënalee ci biir taabiin yi mooy bi ci njëkk mooy digalut kenn daara lu may gannaaw bu mu ko jëfee moom ta'muruna an-naasa bil birri wa tansawna anfusakum yàlla nga koy wax ci alquran ndax da ngeen tegtal nit ñi digal nit ñi mbaax fàtte seen bopp wa antum tatluuna alkitaaba afala taaqiluuna te yéen a ngi jàng téere bi xanaa xelowu leen mu mel ni kuy def loolu rek xelowut Xasan Basri nag lu mu daan digale fekk na moom mu ngi koy def ñaareel bi daanut aaye nit ñi daara lu may gannaaw ba mu ko bàyyee moom ñetteel bi ku sàkku ci moom dara ci li ko yàlla wërsëgal du la ko nayee jox muy xam-xam wala muy ci alalam ñeenteel bi daana doyloo xam-xamam walis nit ñi maanaam xam-xamam moo doon koom-koom la woon pour moom juróomeel bi biteem mooy biiram maanaam du nëbbu jikkoom mu ne boo buggee xam ndax sa xam-xam daf lay jëriñ wala déet sàkkul ci sa bopp juróomi yëf juróomi jikko bëgg ak ñàkk ngir néew ak dépasse bëgg topp yàlla ngir sàkku yool bëgg dëddu àddina ngir féex pour mën a topp yàlla bi maanaam
bëgg xikma ngir sàkku xol bu sell bëgg wéet ngir bëgg deeyaleeg sa borom mu ne sàkkul juróom ci juróom sàkkul teraanga ci suufelu waaye bul jéem a sàkku teraanga ci alal walla ci sa giit loolu rek muy jàngale man tawaadaa lillaahi rafaahu llaahu ku toroxlu ngir yàlla yàlla yëkkati la kon ku bugg yàlla yëkkati la toroxlu loolu yàlla sàkkul koomal ci doyal bu ko sàkku ci bërile bu fekkee ne dangaa foog ne boo bërilee da nga doyal li nga am na ko am million am te bëgg li nga am noonu moo ko tere nelaw kon moo tax koomal duut ci bëri am waaye koomal ci doyal lay amee ñetteel bi booy sàkku kóllëre sàkkul kóllëre ci àjjana bu ko sàkku ci àddina ndax boo ko amee ci àddina te toppoo yàlla àddina ak ci àjjana comme gendeeku rek ak àllaaxira comme gendeeku rek la sàkkul noflaay ci tuutile bu ko sàkku ci bëri ñu bëri dañoo foog ne bu ñu amee lu bëri noppalu waaye bu ñu amee lu bëri nag dañuy door a sonn juróomeel bi sàkkul njëriñal xam-xam ci jëfee ko bul sàkku njëriñal xam-xam ci bëri loo mokkal nit ki mën naa bëri lu mokkal te du àgg ci njëriñal xam-xam kon njëriñal xam-xam ci jëfee lañ koy amee